dal leen jaamu seen chaîne YouTube Le Coran et ses secrets di leen ñaan bu leen fàtte abonné ci chaîne bi bës ci cloche notification bi bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk suñu koy njëkk jot yal na yàlla def jàmm wasalaam. billahi min ash-shaytan ar-rajim bismillahi ar-rahmani ar-rahim wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaar di leen baalu xaq itam su ngeen ñu gisee nag tabarakallahu dañuy ñëwoon ci li nga xam ni fan yi nekk na coow lu rëy mu jëm ci Cheikh Oumar Diagne mu wax ni ci wax ni suñu mag ñi seeni bind dañ ko war a améliorer mag ñi nag mu tudd ci Cheikh El Hadj Omar al Fouti tudd ci Cheikh El Hadj Malick tudd ci Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu ajmain wa nafaana allahu bi barakatihim wax ni daal ñoom seeni bind dañ ko war a améliorer lu ñuy améliorer nag dafa mel na mooy loo xam ni dafa matul bare na bindu mag ñoo xam ni li ñu daan gis ci seeni bind mat ki muy mat moo tax nit ñu bare dañ koy def taxqiq mooy dañuy bind goo xam ni day dëggal matuk bindu mag ña ndax mag ñi fa tabarakallahu ay maftuxun alayhi lañu waaw duñu waxe caaxaan duñu waxe bakkan rawatina nag seeni bind yi nga xam ni bindu leer la tabarakallahu loolu defe naa ku jàngul seeni téere wala ku ci xuusul yow yaay réeral loolu ñun nag li ñu bëggoon mooy Cheikh Oumar Diagne invité ko solennellement ci wàllu intellectuel bi muy woote ak li mu wax ñu invité ko rek ci débat public boo xam ni dañuy tànn rek ñetti téere ci téere mag ñi mu cité Cheikh El Hadj Omar Seydi El Hadj Malick ak Cheikh al Khadim radiyallahu anhum ajmain ñu jël seen ñetti téere wax jox ko wala su ko amul wala su ko amee tamit ñu wax ko ñu lim ñetti téere jox ko mel na Cheikh al Khadim mun nañ jël téere bu mel ne rek Jawharun Nafis jox ko Seydi El Hadj Malick mun nañu jël téere bu mel na Kifayatu Raghibin jox ko Cheikh El Hadj Omar mun nañu jël téereem bu mel na Tazkiratul Mustarshidin wa Falahu Talibin ñu jox ko mu ñëw toog intellectuellement nag wax ñu wala ñu jox ko at ñu wooteeg moom débat at mu xool lan lay améliorer ci téere yi ñun loolu lañ koy invité solennellement di ko invitation boo xam ne di ko ñaan nag mu répondre ci ndax su ko defee ñu toog waxtaan mu génneen ñu amélioration yi mu war a def ci téere yi wala ñi mu wóolu yaakaar la ni mun nañ def amélioration téere yi ñu génne ko jox leen ko ñu ñëw toog waxtaan ci njëkk ak terang ak ci yar ndax itam su fekkee boobu ba tey moom tabarakallahu mi ngi ci mag ñi di wax lu ñaaw di saaga waaw ba yàlla jox la nguur tey nag wax dëgg yàlla mun nga am ngoru bàyyi mag ñi te liggéey nag réew mi nga xam ne moom lañ leen di xaare waaw ndax wax dëgg yàlla yenn wax yi nag ëpp na waaw mais nag ñun dañ koy invité solennellement ci yar ak teggin invité ko rek mu xool téere yi lan la ci mën améliorer su ko defee mu yokk ci ñun xam-xam su boobaa xëy na dana yokkal mag ñi xam-xam loolu daal mooy li nga xam ni ñun mooy suñu position di baalu xaq ñëpp di ñaan yàlla def jàmm ci réew mi yàlla def ci juboo di daraje yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu